motax ci bir morceau bi ma ngi ci wax né la justice au service du palais parce que li tax moy luy lolou moy xam nga tay ji ñun niñu teggé suñu constitution bi niñu teggé suñu loi teggé ko peut-être niñ ko teggé baxna mais manam yoon wi mi jaar escalier bi mi jaar mo baxul xam nga tay ji buñ né le parquet mu ngi dépendre ci ministre de la justice ministre de la justice kan moy patron président de la république mo wara né légui dossier bu ñew parquet fop day am même mise bu ministre de la justice ci bir te ministre de la justice du jël ben mënul jël ben dogal te consulter wul le président de la république motax gis nga dossier yu bari fi dañ ko politiser parce que amna ci dossier yo xamanteni dama lay jox le cas de Ousmane Sonko dossier waru won genn sa gendarmerie moy dossier viol bi ñuy wax légui dem nañ ba xamni sénégalais ñoo juger sen bop na lolu mom ñom sen bakel lañ ci tek du dem légui ñu ngi laxaswat ci benen dossier mais fan nga mësa gisé ci adun dekk bu sérieux hein dossier diffamation nit sax mën ci xalaat ni ki war nañ ko ci mëna kal ci ko xamanteni sénégalais yi bon bo sété partout dans le monde ak lo mën lo ko mëna waxal da ngay xamni ki dimension bi mu tollu xam nga ñom état xam nañ ko légui ci diffamation nga ni dang ko ci kal pour dem élection mais lolu ban xel ak xalaat moko mëna nang xam nga gis que ci 3e bi batay ma ngi ci wax conseil constitutionnel parce que nena ko vous voulez faire je parle avec monsieur le président de la république mané ko vous voulez faire un coup d'état constitutionnel mais je préviens le conseil constitutionnel parce que conseil constitutionnel man dekk yi ma dem yeb dem na fa melni Côte d'Ivoire deng fofu rek man na fa jël exemple mais dekk yu bari yu tak conseil constitutionnel moko tal dekk yu bari yu am problème conseil constitutionnel ñoko tal dama lay jox le cas Côte d'Ivoire nekkon na fa xamna mën na la ci wax lu bari bari bi nga xamanteni Ouattara gagné na Bagbo né lu dem tok confisquer pouvoir mais président conseil constitutionnel bi fa nekkon yawo ndaré mais mom mo jël Bagbo investir ko né ko yow ya gagné quelques mois ñu dawal affaire bi renversé wu Ouattara nangu pouvoir bi même yawo ndaré bobu mo taxawat investir ak Ouattara ki né won kele mo gagné mo né wat ki mo gagné xam nga yoyu ci réew motax sunu loi yi ak règlement yi ni mu démé dañ ko wara teggat xolaat ko su ko défé président di génné loxom ci justice parce que tant que loxo président mu ngi dugg ci bir justice rek sa adversaire politique bo bëgg noyé bo bëgg éliminer bo bëgg écarter dang koy daldi def lolu motax ci 3e chapitre bi ma duggal ci justice bu baax légui suma la ñëwalé ci 4e bi fofu aussi dama lay indil né la président lay waxal ba légui maniko vous voulez rentrer dans l'histoire je vais vous montrer le miroir makoy rappeler Mamadou Diop parce que Mamadou Diop bi nga xamné mbour la deuk man je suis de mbour Mamadou Diop bi nga xamné mu ngi genn aduna mais c'est circonstance 3e candidature Ablaye Wade la won mu andone ak Macky Sall déjà imagé dañuy gis ay la première dame ñom ñep ñu sol ay t-shirt no au 3e mandat ba yalla dogal Mamadou Diop ñu jël ci bakkanam motax may rappeler fo président né ko Mamadou Diop noddu na li xam julina paix à son âme ma ngi koy wax ci bir morceau bi di ko rappeler aussi né ko vous voulez vraiment rentrer dans l'histoire je vais vous rafraîchir la mémoire ci la koy indil nak lepp li nga xamone ni mon président waxon nako sénégalais ci 3e candidature ci gouvernement sobre et vertueux ci yorine bu rafet ci cour des comptes cour des contrôliers lim ci waxone lepp ma daxagn ko fofu duga parce que morceau bi tamit mënul gudd motax yu bari doonu ci xaj mais aussi ci bir dama ci indi ben lu am solo muy le cas de Cheikh Yirim Seck dama ko ci tuddu dama ko ci nommé kon dafa melni yow sombi bayaw kende waaw xam nga li tax parce que mais nak lima ci wax c'est réel du lo xamné man dama ko inventé xam nga mang ci wax né des maisons de presse enfermées des journalistes emprisonnés des activistes tabassés tu as vu des parlements encofrés avec leur immunité xam nga ci ngourou Macky Sall ngay gis ñu japp ay députés yo xam dañu am immunité parlementaire ñu duggal len ci kasso ci ngourou Macky Sall ngay gis ñu japp ay journalistes tej len ci kasso ci ngourou Macky Sall ngay gis ñu jël ay télévision ay maison de presse tej ko tu vois en ce moment manqué tout d'aller aussi des trafiquants de faux billets provisés nga xam ñoo xam dañ len japp en flagrant ñu ay faux billets yu bari ñu jox len liberté provisoire ñu dem tok
ay trafiquants de médicaments yo xam dañ leen japp xam nga lo xamni dafa mëna yak askan président gracier la ñu genn réew mi xam nga yoy yeb mang koy wax ci morceau bi c'est à dire du man luma inventé c'est à dire c'est des faits réels mang la do wax légui cheikh yirim mu bind ben livre attaquer ku nek mu tuddu la xam nga sénégal nak man damay waru yenn say quoi parce que ku melni cheikh yirim pour man ñepp waron wax dem dess ma parce que sénégal aussi deuk la ñu mëna tolérer la ñu amna yu bari yo xamné do ko fi défé mu ni wéng mais sénégalais tolérer la lepp xam nga dina ko muñal nga dem teju ji xam nga ñu neub yow nga teju genn ben livre mais goor yi ci réew mi ñepp ku ci nek nga xass ko te li ngay wax man su fekkon deug la comme man ni mako def ci sama son bi ay fait la raconter mais mom malheureusement limi wax yépp dara du ci deug sosal nit ñi xass nit ñi ku nek mu yak la motax mom ci fin bi maniko ce mercenaire de yirim parce que c'est un mercenaire de plume qui veut effacer ses crimes avec sa plume parce que xam nga lélé réew mi day tollu fo xamné dañ nan la da ngay def bu ne wéng DJ légui so paré ñu ni non pour nga génn ci xam nga da ngay upp nit ñi lamagn da ngay nangam légui nga ñew bind sa livre la ngay tumal nit ñi boko xolé sa bop dang koy gis parce que ci livre bi wax na ci affaire viol bu ci xolé bopam ci viol da koy gis ci livre bi wax na ci affaire loubal bu ci xolé bopam ci loubal da koy gis parce que tout récemment le président d'Addis mais cité nako nommément nako il l'a traité même d'escroc nga dem Côte d'Ivoire amna ben journaliste ivoirien bu ko traité escroc aussi escroquerie nga ñew fi temps tangent amna ben audion bu fuité mu ci wax damay def comme cheikh yirim xam nga ñew door sénégalais rek la limay rek la dem sama yoon tu vois mais nit ku mel nonu nak la mëna amé audace bind livre nga xam ni livre du luy fay day continuer génération de demain dañ koy ñew diko fi fekk nga bind ci wax ci nit lu ñaawa lal Ousmane Sonko lal Jamra Mamata Gueye l'autre jour gis na ko mu genn di démenti te jëm muy démenti parce que lolu Cheikh Yirim di wax du deug te nit ñi xam nañ ni du deug te lolu mo ci am solo donc livre bobu morné la ko tuddé dafa genn rek dé donc mom na ressaisirou xam nga réew mi ñun ñoko bok te nit ñi yew nañ quoi ken mënu fi nax ken donc lolu wax na ko ci livre fi may daane waté moy xam nga réew mi dafa am ñett ño xamné dañu wara def très attention ci ñom aussi muy ku melni Moustapha Diakhaté ku melni commissaire Keita ak ku melni Cheikh Yirim Seck bon pour ma commencer ci Moustapha Diakhaté xam nga Moustapha Diakhaté dafa nek nit ku nga xamné méré nit ñi ñi comprendre dañ nan Sonko la jappal ni non sénégalais yi la méré te nit bo méré am réew ludul saboter réew mi ak yak réew mi du doon say ité Moustapha Diakhaté lolu moko dal parce que dama lay jox exemple bu gatt Moustapha Diakhaté li dal nit ñi la doon jema tanté li dal ñu bari li dal Idriss Seck dal Sonko dal Mimi Touré récemment loolu la doon jema tanté mais malheureusement heureusement sax la pour ñun sénégalais dalu ko mom parce que da doon fogg ni bu défé ay manigansam xam nga ñu dakk ko ci Macky bu génné sénégalais dañ koy jappalé yëkëti ko dugna fi genn fi mais mu def loolu sénégalais yi kenn xooluko mu créer mouvement am amul dara kenn ñëwul ci mom kenn amul sax membre il est seul légui nak mu méré sénégalais ci lolu mom dafa japp né sénégalais dañ ko contre légui nak lépp lu mu mëna def pour yakal sénégalais dina ko def moy Moustapha Diakhaté xassna fi yonent bi ku bax gor gu nek ci dëkk bi mu xassna ku fi taxawal dara lu bax mu wax la lu ñaaw genre yu mel nonu nak ay frustré lañ ñoon dañ leena wara paqueté tek leen nalé mais c'est le cas de commissaire Keita mom ni mu joggé ci police ñep xam nañ ko dañ ko rajé ci liñ ko rajé xam nga dinañ ci déllu ci wat mom xam na nit ñi xam nañ mais fu mu tok barki dembo ndjay tok na mais lu mu yek lol fajiri da ko faté te am nay temps fi ku ci sebeut xonx wala nga li wal fajiri nga daw jëm mais lu mu leen yekul da ko faté xam nga bo tuddé nit buy wax ak mom buy wax ci Ousmane Sonko en lay waxé da ngay xam ni ki waxatu ci politique waxatu ci dal mais en lay waxé xol xam nga donc mu don yu graw yo xamné genre nit yoyu bo ci dugalé Cheikh Yirim Seck xam nga dañuy don nit ño xam baxu ci société dañ leena wara téggé nalé Cheikh Yirim nak deg na ko tout récemment muy xawa ragadjeru Mimi Touré madame Aminata Touré une grande dame que je respecte beaucoup makoy wax ne ko lu mu meuna sori Cheikh Yirim nako def parce que Cheikh Yirim nit la ko xamne dina lumbatu say mbir dugg ci say affaire lum la xamal mu ndaw mu beuri mu tok gene ko ci presse bi te lolou du yeufi gor voilà mi ngi non donc yeen ko deggone je pense que ne ya kara bayul dara tout na fi ñep homme politique yi fi nek ak
ñine ci kaw ñine ci souf donc gouvernement bi je pense que cheikh kara mom wax na leen ci xolam wax na leen ci xelam aussi ak li mu bind ci ay son je pense que na fi moy subatel hein subatel media ni la démé say bo ñëwé ñu toxla suñu micro nga wax li nek ci sa bir nga wax li nga bëgg wax lepp lo xamanteni ci metti na la wala neex na la rek yakarna bo ñëwé subatel media dañ nakoy jox micro nga wax donc mi ngi non hein sans commentaire lay doon comme niñ ko waxé showtime lay doon tv di wax rek émission ni la démé yo ministre tan sax ap ciw lañu jëm hein donc bo paré wax rek wala so paré won li nga bëgg woné rek bu ñu ñëwé toxal suñu micro nga wax li nga wara wax lu way di wax rek yakarna né daf koy nuro di wax rek kara machallah daf na fi sombu doybara sombu deglu nañ ko xamna après dinañ ci gëna ñew wax na fi ci politique bi wax na lu bari je pense que kara légui il est engagé côté politique parce que je pense que né artiste bu rewé ba nga wax waxu politique ci biira biir rek ba guiné yenn détails je pense que né il est engagé di wax rek amul luñu def lu la encourager ko ci lolu metti na nak yombul parce que politique bi nga dugg dafa doywar kala da dugg nga ci zone de turbulence comme niñ koy waxé té afrique li fi nek ken mënu ko wax lepp je pense que nos zones politiques dañu doywar hein du lepp lañuy wax nak mais politique africaine dafa diémé hein donc dugg nga zone de turbulence bu doywar j'espère que né yow paré nga carrément parce que politique dañu né bu ci duggé da nga wara paré waaw parce que politique africaine bokul ak ben politique du monde entier bi lañuy wax mi ngi non deug nak ñu wax rek ñu ngi leen di remercier vraiment képp ko xamanteni yaangi baye xel ci subatel di wax nak subatel lañuy jog ñun subatel lañuy jog di wax ak yeen fo mën ta nek nak fa lañ lay fekk ne la jabb micro subatel media lañ wax ak DJ Carlos mi ngi non dima ci bëggon tolli rek moy xamna fofu lañuy tejje moy rek ñu delo ci wat suñu xel ñun ñëpp te xamni rew mi ñun ñëpp ñoko bokk et comme niko bougane di waxe ma koy deg ci ay waxam président bougane muni Macky Sall dañ ko joxon rew muni ñum kon bu ko na delo rew muni ñum parce que lolu mo am solo aussi parce que rew mi soxla wu liñ ko bëgga tek manam liñ koy bëgga tek day dis soxla wu ko parce que man souvent damay am kersa am gatcha dicé suma gisé tay ñi nga xamni ño dal Macky Sall diko jema duggal ci 3ème mandat ak ay loxo rek ki gouta mais yagul dara 10 ans ci ginnaw ño daron Ablaye Wade ba duggal ko ci gouta gi parce que Ablaye Wade lepp lu mu liggey dafa rafet ci démocratie mais dafa dem ba ci tiapan daw ga ci fin ba ñu duggal ko ci lo xamne manam mu nek ben tache noire bo xamne dafa yak ci carrièream lu bare daf ko xali Ablaye Wade ba liggey ñi ko bëgg mais effectivement moy li ma la wax xam nga dafa liggey bam solo mais dafa dem ba ci tiapan daw ga moy affaire 3ème candidature mu duggal ben tache noire ci yefis lo xamanteni loko wax dama lay wax ben affaire te bëgg na saway lool mom bu len ko dag moy do julit do chrétien ben wëyu nga rek buy taxawal bu bëgg ta rew mi moy ñew naan président dafa wara def 3ème mandat képp ku mënti doon je défie quiconque ku taxaw ne président war na def 3ème candidature do julit do chrétien do gor mais t'es un voyou bo xamanteni lenn rek mo la ñor moy tar rew mi te lool ya kala war na lu doy wa da ngeen gaayel kala lu mu wax waxat ko man ni dama ne képp ku taxaw la ci rew mi ak fo meuna bok do julit manam ne Macky Sall am 3ème candidature do julit do chrétien do gor mais bandi nga bo xamanteni lenn rek mo la ñor moy tar rew mi te lool je pense que Macky Sall xam na ni même bu tenté du Diallo parce que sénégalais aussi dinañ taxaw def face ak mom dinañ jakarlo ak mom ci lolu mu bëgg indi ba du Diallo te mom xamna ko je pense que nak mu ngi def pexem yépp pour nous éliminer diw nous dougalé diw nous bokké mais lolu ça ne passera pas lima koy digal mom en tant que président xamna ni fofu lay tejé moy na xamni momu rew mi donn ko ci wajuram donn ko ci mamam donn ko ci kenn dafa ñew fekk fi rew mi te dina dem yag bay fi rew mi limu wara def moy na organiser ay élection yu libre et transparente ba jël parrainage tekko na le ñu wara bokk ku sénégalais yi désigné né yaw lañ bëgg nga jité len ci katanu yalla mu jitañ ci jamm ak salam réew mi continue mom mu dem nek ci len jeune la amna carrièream devant lui donc bu ko ko ay njuut jaaj ak ay yi ni koy duggal nga xamné c'est ni ko dar nga xamné hein demb ak barki demb ñoo daron Ablaye Wade nga xamné tane ñom bon gëmuñu dara lu dul alal xaaliss ñoko dara tay diko duggal ci ay goota ta xamna len na len sepp sanni ta teggu ta xamni bis bu problème amé ba rew mi yëngu ba dara am ñoñu ko dar du ci gis kenn parce que xewon na fi ta bimu xewé gisul kenn lolu moy sama dernier mot may gërëm ñëpp nak di sargal ñëpp di nuyu aussi sama wa mouvement
suis esprit leader ci japp bi ngi japp ak liguey bu rafet bi nga xamni ngi koy def actuellement xam nga di len wax ni len du yag dara rek dina am ben assemblée générale bu mag bo xamné dinañ ko woté ci siège ba comme ça ñepp dajé ñu gëna xol naka lañuy ñongalé yëf yi mais dila gëreum aussi yewi djé ci sa taxaway nak wax deug yalla média bo bi nga mësa nek yépp xam nga bo fa nekké sa xel ci man lay ñëk dem nga woma vraiment et bëgg am ak man waxtaan té loolu yaakaana yitt la ak yéné mais di nuyu aussi sa caméraman di diko jox waccu ayam bu baax di nuyu ñi nga xamanteni sen internet yi nga xamanteni ñu ngi leen di suivre tamit partout xam nga di wax dal de content na message bi nak ma ngi ñaan yalla sunu borom mu jall ba yegg fa mu wara yegg ni ko wara deg aussi deg ko parce que je pense que lepp liñ ci wax rek du lo xamanteni luñu inventer la mais c'est des faits réels yo xamanteni ku lamb di ngi ko daj bo gesso di ngi ko gis et je pense que lolu lañu amone ci luñu wax muy nuyu ñep di gërem ñep Allahumma salli ala sayyidina wa mi ngi nonu hein kara je pense que comme ni waji wax néna nit ñi nek seen bi xélé mëno ko tej mëng nga japp nit ñi tej leen mais nek ci xélé ni mëno ko tej li nit ñi wara wax tamit mëno ko tej ndax cadeau dafa am solo té tamit parfois nit ñi dañuy bayyi xel ci lolu mais li amna ñu xam luñ ci bayyi xel lu way wax rek wa nga ko mëna xam ndax ëlëk ci biir day ñëw c'est important di wax né Kara ñu koy remercier aussi parce que Kara momit kën du mom parce que il a été disponible bañ ko féké kërëm suba tél né ko jogal donc je pense que il a participé légui nak ba mu ñëwé donc tu as vu donc mu jox ñu vraiment temps et tout amul temps parce que dafa nek ci liguey bi nek ci yenen donc en même temps Kara li gëna doywar ci mom c'est un artiste engagé en même temps Kara à part la musique actuellement il est dans la politique pour suma waxé lolu en même temps dafa am liguey bopam donc je pense que artiste bu defal nonu dina wara mëna gëna bax que lu ñëkke benen stop moy que né amuñu fayam mom